أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما barke Serigne Darou Assane ñu ñëw àggale ci lii di nga xam ne Seexul Xadim radiyallahu anhu moo ko bindoon ci Serigne Darou Assane di ko ci tontu di ko ci sant gërëm mu ne ñu fi ñëwoon tey mu ne fa'lam bi anni radin anka muttalibun an jaaka al fawsu min mawlaaka wal mikon ne ko fa'lam xamal bi anni ci naka man radin aji gërëm laa anka ci yow muttalibun te aji sàkku laa am jaaka bu dikkal la al fawsu texe min mawlaaka ku tukki sa borom an mikan aku dëgëral nee na xamal ne man Seexul Xadim ku la gërëm laa te maa ngi lay sàkku suñu borom mu may la ak maa ngi lay sàkku suñu borom ak texe ak dëgëral waaw Seexul Xadim mu ne wala tasal fi tuqaa wa rusdi muttahidan kay laa yulaaqiya kal xisyaan wal fitan mu ne wala tasal te bu dañ fi tuqaa ci ragal yàlla wa rusdi ak muttahidan nga aji farlu ci kay laa yulaaqiya ngir ba taseeg kay laa yulaaqiya ngir ba doo taseeg alxisaanu mooy wal fitanu ak fitna nee na bul dañ mukk ci ak ragal yàlla ak njub waaw da nga farlu ci ak ragal yàlla ak njub bu ci dañ mukk ndax doo taseeg ak mooy yàlla ak fitna waaw nee na boo tax nee na Serigne Darou Assane bul dañ mukk di sax ci ak ragal yàlla ak njub te di ca farlu loo mën si kem kàttan ndax doo taseeg ak mooy yàlla ak fitna kon foofu la xasida gi am allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman barke Serigne Darou Assane jërëjëf ñaanal képp koo xam ne déglu nga ci yàlla na suñu borom defal la ci tawfiq ñu ñaanal ki nga xam ne moo ko doon jéem a leeral lépp lu jëm sant ci borom ci dem ñu xam ne ak doomu aadama rek ak gàtt ëllëg asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh منا تقبل قربنا بمصطفاك سلمي صل وسلم على من قد أجاب ببلاء يوم علست أولا قبل ثوي التكلم صل على خير الرسول يا من به يحبو بسور في الآل وصعب العدول